ataabadil mamaraka lawtaani. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax na ne dafa am benn bis may dox ci Touba sunu borom subhaanahu wa taala daal ne ma sa dëkk bii di Touba dey ñaari yëf daje na fi ci yow. sëriñ bi ne ko ñaari yëf yooyu yu mu doon. sunu borom ne ko dangaa dem ba toll ci man foo xam ne nii loo ma ñaan dinaa la ko may. suuf si nga taxaw itam muy suufu Touba loo ma fi ñaan dinaa la ko may. ci noonu sëriñ bi wax sunu borom ne ko ndax bind nga suuf suy dem aljanna. sunu borom subhaanahu wa taala ne ko déedéet. sëriñ Touba ne ko dama bëgg nga defal ma suufu Touba muy suuf soo xam ne day dem aljanna. ci noonu sunu borom ne ko may naa la ko. wax nañ ne sëriñ góor mat jaw mas naa yabal ñaari ndaw ci sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu jox ñaari ndaw yooyu ab ëmb akub bataaxal ne leen nag bu ngeen demee na ngeen dal ci kër sëriñ Masamba. ñi dal fa moom. ci noonu ñi xamal ko ne ki leen yónni daa bëgg mu àggale leen ci sëriñ bi. sëriñ Masamba daal leen di àggale ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. bi ñu agsee ba teg ëmb bi ci suuf sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba daal di yuutu bataaxal bi. bi mu ko jàngee daal di wax sëriñ Masamba ne ko fas boobu lu ci nekk. bi ko sëriñ Masamba feccee mu doon 300 dërëmi ngurdu. mu daal di fecc itam ëmb bi. bi mu feccee ëmb boobu fekk ci 3 mbalaan. sëriñ bi daal di fopp 3 mbalaan yooyu teg ko ci wetam. daal di leen wax nag ne leen dem leen ci daara sëriñ Masamba ngeen dal fa moom tees na leen woo wax ak yéen. ñi dem ci sëriñ Masamba dal fa am fa ay fan. benn bis sëriñ Masamba ne leen buñ jullee takkusaan ba noppi sëriñ bi nee na naa ànd ak yéen daal di dellu fa moom. bi nga xamee ne dellu nañ ci sëriñ bi ba daal di nuyoo ak moom sëriñ bi ne leen yéen de seen baay bi leen fi yabal wàcc na. yéen ñi mu yabal itam ngeen dikk wàcc ngeen. daan na leen nag tey de day àllarba rek moo tax. waaye kon ma jox leen ndigal. waaye da ngeen di dellu ba beneen yoon. bañ delloo ba ay fan sëriñ Masamba dikkaat daal di leen waxaat la mu leen waxoon. ñu daal di àndaat daal di delluwaat fa sëriñ ba. ba ñu àggee mu ne leen ñëw ngeen ñu ne ko waaw. sëriñ bi ne leen ndigal liñ leen di jox ndimbal lay àndal. ndimbal li nag na ngeen ko yóbbu ba ci seen kilifa googee nga xam ne moo leen fi yabal. ndigal li nag mooy Touba googu deey daqul ci barabi jamono ji waaye moo gën a mucc ci seytaane ci barabi jamono ji. ndax Touba googi ngeen jóge ku fa nekk te nekkal ma fa di nga texe te seen teraangay àdduna du aju ci seen coono. kon Touba képp ku fa nekk te nekkal fa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba yàlla dina la defal jàpp ndal ci say mbir àdduna ak alaaxira. ndax Serigne Touba dey lislaam rekk la fi nekkaloon. Serigne Touba ne leen Touba googu dey nañ ma fay nekkale mooy li borom bi digle lépp nga def ca la nga man la ca des nga yéene ko. waaye itam li nga xam ne moom la borom bi tere nga bañ caa jéem dara ba ak tële di la ca fekk. ne leen nag bu ngeen demee ngeen laajte kër sëriñ Matar Penda dina leen yóbbu ci Moustapha mu dalal leen. ba tey itam wax nañ ne am na kilifa goo xam ne Serigne Touba da koo joxoon ñaari gone. booba nag moom kilifa googu noonu mi ngi nekkoon Touba. waaye itam mu yoroon yeneen ñaari gone yooyu nag daal di faatoondoo ci diggante bu gàtt. loolu nag tiital leen ba mu wax yeneen ñaar ñi ki des ne leen nañ dem ca Cheikh Moustapha ca Njaareem mu sàkkal ñu beneen barab. ñu jóge Touba nag daal di jëm Njaareem. bi ñuy agsi Njaareem nag ñu ngi fi agsi ci waxtu julli suba. waaye nag booba dafa fekkoon mu nekk guddik lay ñu xaw a tooy ba mënuñoo dugg ca jàkka ja. ñu daal di wutali nag daara Sëriñ Saïd Mbàkke. booba fa lañ dal. ba ñu àggee fekk mu fay taal ba julli ji. te moom daraan def bu jullee ba noppi ñëw ci këram di root di indi ci kër gi. fekk sëriñ bi mu jullee ba sëlmal la wax sëriñ Siré laajal ma fere yi ndax am na kenn ku ci am gan ku bàyyi ko Touba am déet. sëriñ Siré raam ci sàppe yi ba mu daj gis ne amul kenn ku bàyyi ko Touba. mu ñëw wax ko sëriñ bi sëriñ Saïd dellusee fekk leen ca kër ga ne leen yéen dey dama leen di daal di yeggale ci sëriñ bi ndax biñ sëlmalee rek la sëriñ bi doon laaj ndax amul ku bàyyi ko Touba. ci noonu sëriñ Saïd daal di dem yegge ko sëriñ bi wax ko sëriñ bi ne ko demal nga wol ma leen. ci noonu bi nga xamee ne ñëw nañu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax sëriñ Saïd Mbàkke ne ko àndal ak gan yooyu bàyyi ko Touba ndab loolu nekk ci biir nga jox leen ko da ngeen xewlu ci bu baax. bi ñu agsee ñu fekk muy cere lu ànd ak ndawal lu bari lool. ñu daal di xewlu
biñ xewloo ba noppi daal di ñëwaat ci néeg ba àgg suuf noonu rek am ku fee tasu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax sëñ Saxiid ne ko demal seeti kooku di yëglu ba xam kum doon. mu dem daal di ñëw ne ko sëriñ Basiiru la. mu ne ko demal ne ko bu fekkee dafa ànd ak mbooloo ñu xaar ko ca mbaar ma te moom Ahmadou mu egsi te mooy sëriñ Basiiru. bi mu egsee moom sëriñ Basiiru sëriñ bi jóg dugg ci biir fob tablette boo xam ne baraada bu mag moo ci nekk ak i kaas mu jox ko sëriñ Basiiru. mu daal di teg kaala gi nga xam ne moom la yoroon ci suuf teg ko ci. sëriñ bi ne ko xellil nga jox fere yooyu nga xam ne ñoo bàyyi ko Tuubaa. ci noonu mu xelli jox leen. biñ noppee nag mu laaj leen ban waxtu ngeen fi egsi. ñu wax ko mu ne leen waxtu woowu dey doon naa laaj loo siréloo ndax am na ko fanaanoo gan gu dëkk Tuubaa. ñu ne ko booba day Mbàkke agsi nañ waaye ab tooyaay moo tax ñemewuñu woon a dugg ci jàkka ji. sëriñ bi ne leen loolu day baax na lool daan na leen nag man ngeen a dellu ca daara ja dees na leen woo. ñi dellu bi nga xamee ne dellu nañ nag ba am ñaari fan mu wooluwaat leen. bi mu leen wooluwaatee ñu ñëw mu laaj leen lu doonoon seeni tànk. ñu ne ko barab boobu ñu nekkoon ca Tuubaa day dañoo am ñaari gone yoo xam ne dañoo faatoondoo ci diggante bu gàtt ba tax ñemeetuñ fa. ci noonu sëriñ bi ne leen barab ba fu mu toll ñu wax ko foofa nag mooy gànnaaru bët ga. sëriñ bi ne leen ana num def ak xaynu rahmati. ñu ne ko romb na xaynu tuuti jëm Gédé. sëriñ bi ne leen ndax àgg na fa Mbàkke Buso nekk maanaam sëriñ Mbàkke Buso. ñu ne ko àggu fa de waaye war naa doon xaajal ba. sëriñ bi ne leen foofa dey dara luy lore nekku fa. lu mat a def rek def nañ ko fa waaye nag dogal bu bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala jëm ci ab jaamam dafa taxul rek ñaan daal di jóg. daal na leen nag su ngeen jógee des na leen jox ak ñaan bu ngeen demee ngeen seet ca barab ya bu leen doy ngeen def ko fa. bi nga xamee ne ñi ngi dem mu jox leen suuf. naka noonu itam sëriñ Góora Caam mos na yégali sëriñ Mouhamadou Moustapha am tudd foofee ca njaareem. ba mu eggee di ko wax dajanteeg sëriñ bi di ko woolu moom sëriñ Mouhamadou Moustapha. ci noonu mu ànd ak sëriñ Góora Caam moomu dem ca sëriñ bi. bi ñu eggee sëriñ Mouhamadou Moustapha ne sëriñ bi sëriñ Góora Caam moom day dafa indaale yitte ndax kër ga gan dafa bàyyi ko te àllarba ci lay war a amu tur. sëriñ bi ne ko tey di talaata mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko Moustapha loolu day gàtt na loolu soree tudde. wax ko ne ko kon nag danga koy bindal bataaxal yóbbu ko ca daam xaalimul xabiir waaye yow Moustapha moom doo mën a dem. bu ko defee boo ko bindalee bataaxal bi mu yóbbu ko ca xaalimul xabiir moom mu jox ko sëriñ daam Abdourahman Lo dina ko tudd. bi sëriñ Góora ñëwee ci daarul xaalimul xabiir fekk mu guddi lool mu tëdd ci bitti ba suba jot. ci noonu bi sëriñ daam jógee di julli ci fajar yam ci moom gis ko mu tëdd ci ëtt bi. sëriñ Góora daal di koy gis daal di jug ànd ak moom dem ca jàkka ja julli ji. bi mu demee ba julli ba noppi nag daal di ñëwaat daal di tëddaat ci ëtt bi. bi sëriñ daam jullee ba noppi nag ñëwaat ba tolloog moom ne ko asalaamualeykum. mu fay ko ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mu jox ko loxo ne ko fu mu bàyyi koo mu ne ko njaareem laa bàyyi koo waaye Tuubaa la dëkk. daal di génnee bataaxal bi jox ko sëriñ daam mu tàllal bataaxal bi jàng ko daal na ko waa yow lu teewoon bi nga egsee nga dugg ci biir. mu ne ko booba dafa guddi moo tax. noonu sëriñ daam daal di yónnee aw fas ne ko fu kër ga toll ndax àgg na xaynu mu ne ko weesu na ko. mu ne ko ndax àgg na fa sëñ Mbàkke bu sa nekk mu ne ko àggu fa waaye war naa nekk ci xaajal bi. mu ne ko kon jiitul ñi dem. bi nga xamee ne ñu ngi dem bi ñu agsee ci guy siyaare foofu ci armée li nekk mu daal di summi ay dàllam jox ko daal di wàcc. bi ñu agsee nag ci jumaa ji mu daal di wëri mel ne ku aw ci wetu soowu gi ba ni ñu àggee xaynu rahmati mu door a solaat ay dàllam. ci noonu bi mu egg ci kër ga daal di koy tudd daal di dellu. mu mel ne kon sëñ daam mi ngi doon kalkine waale sell gi Tuubaa sell ak tànn gi ko suñu borom tànnal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba tax mu warmaale ko ni mu ko warmaale nga xam ne li war jumaa ji moom nangu fa woon a sol ay dàll. noonu itam Serigne Touba Cheikhul Khadim mos nay maasloo Serigne Massamba Mbàkke am mbind. Serigne Massamba nekk ca ba mu guddi lool mu tëdd. bi mu tëddee ba xaaju guddi mu daal di gént lu mel ne ay yuuxu yoo xam ne kàddu gi ëpp na kàddu doomu aadama te yuuxu gi benn yoon la. bi Serigne Massamba xëyee daal di ñëw ci Serigne bi fekk muy waxtaan ba naan biig ci guddi ndax amul ku gént ak yëngu. bi Serigne bi waxee lii ba noppi Serigne Massamba xelam daal di dem ci gént ga. mu ne ko waaw Mbàkke man dey gént naa ko. ci noonu Serigne bi ne ko yuuxu yooyu xam nga lu mu doon. Serigne Massamba ne ko Mbàkke wallaay xamuma ko. mu ne ko néew yi ñu suul fii ci Jurbel dañ dëkk Touba laa doon yóbbuloo siréloo fa Touba te booba fekk na Serigne siréloo faatu ba mu leen di jël di leen yóbbu Touba. bi mu leen yóbboo ba ci néeg bu mujj ba bi mu ne koo dër
mu daal di sébbu maanaam mu daal di yuuxu ci noonu mu ne ko yuuxu googu noonu moom nga dégg ci gént googu noonee. sëriñ Masamba bi nga xamee ne sëriñ bi nettali na ko gént googu xelam dem ci soxna jaara ngir sori gi nga xam ne sori na ko waaye waxul dara. sëriñ bi daal di xam xalaatam ne ko ndax sa xel dafa dem ci soxna sa. sëriñ Masamba ne ko waaw Mbàkke. mu ne ko kooku mag la kooku fa mu nekk ku fa dem fekk ma fa waaye boo ma fa jiitoo ab diir ma fekk la fa te balaa yàgg dina am bis boo xam ne bisu boppam lay doon. mu mel ne géntu sëriñ Masamba gi dafay dëggal maanaam Touba suuf si tànn gi ko suñu borom tànn. naka noonu itam bi nga xamee ne sëriñ Touba mi ngi génn Touba ngir dem sanc Jolof bi nga xamee ne mi ngi bëgg a dem mu daal di génn ba jub fas wi daal di wax ne ana Mbàkke Buso. mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a wax ay kàddu yu gàtt nga jottalil ma ko ferey te bu ko yokku bu ko wàññi. kàddu yooyu moo di dëkk bii di Touba juróom-ñaari at laa fi am waaye juróom-ñaari at yooyu ñaar laa fi nekke woon ne ko ñaar yooyu nag ku ko fi nekke di nga am jàmm tey di nga am jàmm ëllëg te fu ma nekk nga fekk ma fa. koo xam ne nag kuuj nga ci dara maanaam mooy rax nga ci dara boo ci amee loola naqari na nga xam ne loolu yi nga ci kuuj moo la ko yóbbee. ñaar yooyu nag mooy bëgg yàlla ak ab yonanteem. naka noonu itam ca Daarul Halimul Xabiir sëriñ bi dafa woolu woon sëriñ Mbàkke Buso woowaale ko ite ak ñeneen. ci noonu nag bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko Mbàkke Buso mu ne ko Mbàkke. sëriñ bi ne ko mbaa yéen a ngi góorgóorlu ci lislaam bu baax. sëriñ Mbàkke Buso ne ko ñi ngi def luñ man de Mbàkke. mu ne ko waxuma lool de Mbàkke Buso dama bëgg ngeen góorgóorlu bu baax ci lislaam ngeen def ci seen kemtulaay kàttan li ngeen mënut ngeen di ko yéene te sax ci dëgg ndax Mbàkke Buso ab jaam lum denc lu dul lislaam ab jant dina mos a fenk bu seetee poosam du ca fekk dara. ne ko dëkk bii di Touba nag da ngeen egg ci jamono joo xam ne mbooleem ñeenti xibla yi ay nit danañ fi jóge di wut ci dëkk bi te mooy penku ak soowu ak saalum ak gànnaar. loolu nag jamono jii ñoo ngi ciy teg suñuy bët. ne ko nag bu boobaa kenn ku nekk lam xamoon da koy indaale nam meloon da koy indaale lam amoon itam da koy indaale. ne ko Mbàkke Buso su boobaa maa ngi leen di digal ku nekk lam amoon ci lislaam na ko téye bu baax a baax. kon Touba Sëriñ Touba jaamu yàlla rek moo taxoon mu sancoon ko. bi mu ñëwee itam ba sanc Touba mu sancaale ay dëkkuwaay yu ndaw ci biir Touba nekki bayti te mooy Daarul Xudus sancaale it Daarul Rahman sancaale Daarul Mannaan fi nga xam ne mooy Daarul Xudus mu fa daan def ay xalwa. Daarul Rahman nag mu fa daan dalal ay ganam. Daarul Mannaan mu fa daan dem ngoon gi di fa def ay jaamu yàlla yendu fa ba guddi jot mu doog a ñëwaat Touba Mosquée nga xam ne jaamu yàlla rek moo taxoon Sëriñ Touba sanc ko du leneen. mu organiser liggéey bi féetale borom Daarul Mooti njàngaleem xam-xam njàngaleem alxuraan mi mu féetale ko sëñ Daam Abdourahman. mu am itam beneen wàll boo xam ne wàllu xidma la ñu nekk maanaam dañuy liggéey. waaye bi nga xamee ne sëriñ bi sanc na Touba ba nit ñi dégg ko ñu tàmbale di fàq di ñëw ci dëkk bi ba ni mu organisé woon liggéey bi di commencé di xëtt mu jël décision nag ngir tuxu Jolof nga xam ne bi muy dem Jolof dafa woo sëriñ Mbàkke Buso xamal ko ne damay bëgg a tuxu Jolof waaye bàyyi naa la njaboot gi na nga nekk magum njaboot gi. ne ko nag damay yóbbaale maam Thierno mu continuer foofu njàngaleem xam-xam mi ak Ndaam Abdourahman moom itam mu continuer foofu njàngaleem alxuraan mi. ne ko waaye yow nag Mbàkke Buso na nga des fii Touba nga nekk magum njaboot gi te képp koo xam ne bëgg naa ñëw ngir siyaare si ma mën naa yem ci yow jëru muy agsi ci man bu fekkee nag mënta ñàkk muy agsi ci man mën naa jàll si Jolof waaye lépp daal ci sa kàddu la yow yaay xool rek. ci noonu nag la sëriñ bi laxase daal di dem Jolof waaye itam bi nga xamee ne sanc na Jolof fi ko nit ñi déggee dañoo gaaw fàq dem Jolof ndax rek xam giñ ko xam ci mbaax ak diine ju sell akuk tabe. fii lañu yemale vidéo bi ñoo leen di dig daje ci yeneen histoire sëriñ bi ak mag ñi ak yeneen histoire yu am solo lool ku abonné gul ñoo ngi leen ñaan nga abonné wu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.